infection ak perte blanche luy seen différence kuy jaawale infection ak perte blanche c'est parce que yàgguma suivre ci départ bi comprendre luy point départ bi ñu ñëwaat ci point départ bi kuy jaawale infection ak perte blanche c'est parce que yàgguma suivre infection bokkul ak perte blanche infection da nga am infection mën nañ ko wax waaye da nga am perte blanche kenn du ko wax parce que lu normal la nit ki day am perte blanche régulièrement da ko war a am képp ko toll ci ëmb ak imbi da nga war di gis perte blanche te mën nga ko di ko gis chaque jour te du doon problème waaye perte blanche yooyu mën na mandargal ay infection bu fekkente ne dafa changer couleur parce que perte blanche normalement dafa war a weex pour am xet bu fekkee nag dafa am beneen couleur dañ naan kat lii feebar la. rax ci doole muy xesan kanam bi rax ci doole mu gën a yokk mu am quantité bu ëpp te aussi muy am xet